li may wax rek ci mbaaxam ak mbaaxu njabootam ak seen yaatal ak rek bëgg nit ci lañu yàlla boole ñu bokk ak moom fanaan ci néeg bi nga xam ne ci la génne àdduna kon ñun dañ ko dund waaw ñu bokk ak moom ci principal néeg bi mu génne àdduna ñu bokk ak moom fanaan ci benn néeg mu tëdd ci kaw ñu tëdd ci suuf di fàttaliku kàddu yi mu mujj wax mi ngi résonné ci suñu nopp ba léegi kon loolu dañ koy sant yàlla biñ ci yàlla boolee ci mbaaxam yàlla ci mbaaxam moom mbaaxu yàlla ak mbaaxu góor gi ak mbaaxu njabootam waaye ñu dund ko dundinu ku dal xel ndax xam nañ ne moom bis bi bàyyi woon na ko xel waajaloon na ko yaroon nañu itam yar boo xam ne ñu gis ku nekk génn àdduna ci kanamam ci njabootam ndax yàlla may na ko mag ñi fi génn àdduna ñëpp ñu ci bare bari moo leen fi mucc ñu gis sago bi mu amoon ak ku mën a génn ci àdduna ci kër gi loo ko jege nga defe ne tey la àddunay tukki tey góor gi dana wàcc ay rongoñam wala dana saalit wala dana jaaxle keroog la ëpp sago loolu ñu dund ak moom daf ñu cee yar ba nga xam ne li événement bi di rëy ak li muy metti nangoon nañ ko ak dogalu yàlla xam ne bis bi waajal na ko ci anam yu bare yoo xam ne tey boo toogoon nag Cheikh Al Hadj Malick di taawam di xalifaam wala nga toog ak Serigne Babacar Mouhamadul Mansour di xalif général wala nga toog ak Serigne Babacar Abdoul Aziz wala nga toog ak Serigne Mansour Abdoul Aziz wala seeni rak wala soxna yi muy soxna Umul Xayr yi di soxna Ayda di soxna Safiya waaw ak ku mën a doon ci njaboot gi rek fa tabarakallahu boo toogee ak moom da nga xam ne góor gi waajaloon na ne bis dana ma sa ñëw ma tàggu leen lam ko doon waajale nag mooy na ngeen góorgóorlu ngeen nekk ci njub nekk ci lu baax ba bu ëllëgee su ngeen ma gisatul ngeen xam ne yàlla moo fi nekk ngeen wéru ci moom kon boo keroog ba mbir mi xewee li muy metti ànd nañu ak sago ànd nañu ak dal xam ne ñàkk nañ ko waaye tey lañ koy door a am loolu daal yàlla defal nañ ko fa tabarakallahu te yaakaar naa ne yàlla defal na ko njaboot gi yëpp li muy metti kenn saalitu génn nañ ko yóbbu nañ ko génn na àdduna fii ñu yóbbu ko ba Tiwaawan ba denc ko ci dencuwaayam bu tedd boobu te gisuloo kenn koo xam ne jooy nga jooyu rongoñ jooy nañ ko jooyu xol nag ndax ñàkk nañ ko dootuñu ko gis waaye mbaaxam ak yiwam ak jëfam ak bëgg njabootam ak bëgg réewam ak bëgg àdduna bi yëpp loolu moom du ràpp mukk te ñu ngi ko teg ci suñu xel ba keroog ñu koy fekke yal na yàlla yokk dool ñu taas ci barkeem yal na yàlla dool lee gërëm jëfam